barke Serigne Salihu bismillahir rahmanir rahim Serigne bi noo ngi deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaat nangul nu lépp lu nu la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi Serigne bi noo ngi deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaat nangul nu lépp lu nu la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ca Mustafa ma nekk marwat ak safa ak xaqi hamdil Mustafa mi yàlla jébbal xarnu bi ak xaqi mboolem ay rakam ak xaqi seen baay ya ñu am ak xaqi seex yi Bamba am ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yépp a ngi tuub tey réccu bàkkaar yi nu juub balu nu bay du nu ngóob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sa njaboot tawat giloot ñu dem ma ab antal pareet may lapputoo waa xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sa njaboot tawat giloot ñu dem ma ab antal pareet may lapputoo waa xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal te bu nu woo saw la meññey wow xarnu bi tey jii ma wax ba ne tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tànkam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ko xañaan murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooyi perantal lanu jooy boonu fobul leenu ne wooy ku nuy yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi gisunu yaay te noo ngi raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boot nu nga la daam roggani mboolem xarnu bi fabal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku munta boot nga jox ko mbóot ndax yàlla naatal xarnu bi te fam murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli seen xalaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am dil Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam toll ni marwata safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy ba seeni haddi yaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiifa xiif luñ togg bargi ne ko fuuf Seex Bàmba neel gën ji mbindéef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bàkkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi wéet sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy sëriñ bi geesul xarnu bi xam nañ ne yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga sàkki xarnu bi sa yërmande nu daa defal lu xel dajul daanu defal daanu tibbal daanu leel reggal nga mbooleem xarnu bi sa yërmande nu daa canal jigéen ña yaanu daa xamal tey ñëpp a yem kenn amatul sëriñ bi geesul xarnu bi ñu seeni sag-saggiku naa ñu seeni gaay daggiku naa ñu seeni ngëm rikkiku naa ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ne ndax mooy tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yu ayi sax dinaaw ey Mbàkke geesul xarnu bi at moo ne ndax mooy tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yu ayi sax dinaaw ey Mbàkke geesul xarnu bi wuy nu ne wuy noo ko torox yalwaan amoo ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax Bàmbaay nda njaamal xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw ya day jirim meññan ma say mbir ya xëlam lii rekk a dal waa xarnu bi allahu akbaru zaman jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala ngaan ci ndabbi mboolem xarnu bi li beeg si keeki sax faraan lan daa di woo muy wala ngaan nuy xelli kopp ya di naan wata ya korne xarnu bi astaghfirullah alazim tum nanu lan daa defi koom te muy lu neexuloon borom Jurbel la wuute xarnu bi xéewal yi daf daa walwali baawaan ci nun di kelkeli moo tax ma jóg di pelpel yi sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala ngaan wax set nga wuute nga ak sa yaan xamoo xurëg tu nag sa yaan sam ndoxo naatal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mat a jox daawoonu nax daawoonu ñax seddoon nga mbooleem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ña nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li woon ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daawee ci xéewal yi fi woon tey ñi ngi def ya ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam ba jaax daa ceebu tey ngay aña laax jaaxal na gaa yi xarnu bi léeg-léeg nga gis fi am murit muy taxawaalu ne marit wala mu xaj ci def tërit ndaw jomme gaa yi xarnu bi ana commerçant yi di jaay ñii di wajaa seeni baqaay te xam na yaa doon seeni baay moo tee nga naatal xarnu bi ñëlee ngi xaj ci defi seef ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw ba raw ba nenu fiif moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tum nanu mbooleem la nu daa bàkkaar ja jàggi xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu foo xammi nanu
dootu nelaw yeewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi soo nu joxoon lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yëgoone yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nan jébbulu nan sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay gàddaay def la gën ji baay Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saalit nañu ren ngir xam ne yaa leen amee woon yaa leen joxoon lañu yoroon yóbbu nga mbooti xarnu bi tijaan yi réccu nañu tey xam nañ ne bay du sóoru boy yaa mën a may nit lu ko doy moo tee nga naatal xarnu bi tijaan yi réccu nañu tey xam nañ ne bay du sóoru boy yaa mën a may nit lu ko doy moo tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mbooleem pël ak naar ak wolof kenn gisatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami jaag daa ami angaar ak i juug mi at mu am déwén mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku masa am yaari woto soxla na reen yaari mëta te munta am ñëgu mëta sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami taax tey mi ngi ngéejum néeg bu baax bu gën a féex bam ne ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wéet ba ne wëyang lal yañ yoroon defi korong ña dooni wuur defi koyang sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ña leen gëmoon perdi nañu yahood yi it fayit nañu yàlla nañu yées ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fu nu wàcc dee fi leen falang adduna yaakanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yelwaan ak a xaar seex buñ xamoon dellu fajaar kenn talatul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu bi wuy mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yéexee nu dee melal ni kuy ramm ku dee yaa nuy tinul waa xarnu bi yow yaay donoy muhammadu te yor nga sirrub ahmadu te yor nga mbooti xaamidu man ngaa defar waa xarnu bi man ngaa defar bitee ki biir defar nga baa dolloo ki buur yaa dinni àllarbaak di béer sàkk muréeti xarnu bi man sa kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw la wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sa mbir ëppante nag dërëm ne xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku ngëm nga may njariñ waa xarnu bi ma léebu gaa yi la xamul waaju xamul des koy xamal subhaana yaa kamat kuman yaa neexa wan waa xarnu bi nan far wàññeeku tagg daam ngir moonu may lu jommi maam booleeg murid yuy daw di raam ak canta war waa xarnu bi bamba mënee fu laa misaal yaay géej gi war waa Sénégal defu la jàll genn gaal say du sa tooyal xarnu bi Seex Bamba yaa dig maam mu laan ku soobu dootu ñaani naan ku man ni day dimbaale teen say kaasa màndal xarnu bi ku soobu génnaaley dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku ne corom kaasum gërëm du mar di les ci xarnu bi ku soobu génnaaley dërëm bekkoor bi dootu dem këram ku ne corom kaasum gërëm du mar li des ci xarnu bi géeju xikam gëmu dëtam ba ne ko secc mook ñoñam monsieur fu caa nannal ku xam toqen ga doy na xarnu bi lum loo na foore ya wëyoon raam loo na kàngam ya fi woon daane na mbër ya fi newoon amul nuroo ci xarnu bi si rub àndaari xam-xamam monsieur fu caa nattal wu jëm ayam ga suural naw ñoñam wu jëm amul ci xarnu bi fekkoon na ndab yi ne xareet mu soppi leen watay sareet duy leen gëneel bañ ne sareet wàccoo na moog waa xarnu bi taalif na moom lu feesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàtte lëf ci xarnu bi day duusu donga yey dëtam duusee jalaañoo ci dënam mooy géej gu ridwaan yi jënam te mus la fer ci xarnu bi bamba di géej gu tabbi géej fekk fa géej gu nekkul géej mu duy ca leer ya ba ne ngi dellu si tooyal xarnu bi lu baax du baax ba jàll baax waaye sëriñ bee weesu baax baax a ngi yem fi xotti baax baaxaale gaa yi xarnu bi waaju la sopp daal di baax waaju la weddi dootu baax waajoo gërëm muy gën di baax waayoo ko war na xarnu bi waayam du ñiit gaar yi ti laax dooti lim mooy sagar di daax loxoom du daarati ci paax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii demal lagan saa di mbër mu mënu gan yaaram la wuute naa sa gan bamba ko njaag ci xarnu bi ngëneeli daam ya gën a tuut xel mënu koo takk di root mbaa xalimaa ki daayu xóot lottal na mbooleem xarnu bi xar baax la raw na koy xiyaas lu xel dajul deefu ko raas fug raas la raw na góoru faas sàkkaa ñi teewe xarnu bi moo jara woy bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ña daa woyal calaw ngir li mu def ci xarnu bi Seex Bamba yaa bari njariñ fëriñ nga wuute nga këriñ sëriñ si yaa doon seen sëriñ yaa mën a leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fotofoor sondeel du mel ni lumière jant la moom fawqa na weer leeram gi tiim na xarnu bi sëriñ si ñoo doon fotofoor sondeel du mel ni lumière jant la moom fawqa na weer leeram gi tiim na xarnu bi Seex Bamba yaa dig man lu waar waaju la tabbi dootu réer yaa jant say gaaya di weer leer ya gënoo ci xarnu bi nun soobu nan la jàllenu waay mbàkke bul dem bàyyinu yowmal qiyaam yóbbaalenu te yóbbu mbooleem xarnu bi Seex Bamba yaay gën ji keno sa jën yi doy nañuy dono soo doon fetal di ak kënu say bala mokkal xarnu bi billaahi wéeru nan ci yow ngoy nan ci yow lu mën a xew ngir urwatul wastaadu sew deesu ko dog ci xarnu bi Seex Bamba yaay gën ji wurus foo génn xàññar dal di rus gor su la waaje dootu rus doy nga takkaayal xarnu bi def nañ la ngay sunu takkaay di sun bitig nu di la jaay yaa gëni baay gëni ne jaay yaa gën xariti xarnu bi Seex Bamba yaa dib li bi door lamur de wuute naa ki coor sëriñ si soobu ñu samboor ne kon ñu naatal xarnu bi Seex Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àdduna moroom
tooñoo morom tinul nu tooñi xarnu bi bur yàlla jox na lay médaille diwaan ña xam nañu sawaay waajoo gërëm këram du daay yaay kerkeraanab xarnu bi Seex Bamba yaa dif kerkeraan ku jëm ci yàlla na la ñaan soo doonu tur di alquran yaa boole mbooti xarnu bi def nan la géeg bu dee fi yéeg te def la mbër mu dee fi déeg kelag mi wum nga bari jéeg sibul ci mboolem xarnu bi yàlla la jiital ca xadim tudde la ahmadul xadim jiitu na aadama ki doom jiitu na gaayi xarnu bi yow ma ajaaba bi balee yéefar yi ñoom wuyoo wala la Bamba not ñu naa alee notaale gaayi xarnu bi si rub dëggoom ba leneen naat ca dokki góor ña ñuy sanaat ñépp ne nu tàllal li baat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay bur yàlla rangu koy médaille diwaan ba jox ko seeni gaay keroog la àtte xarnu bi billahi Bamba dim keleng moo jàpp seytaane welang ba tër ko renni fa gabog ñibbi si wax ko xarnu bi xaataltu fil bëri langeen kab kaboo nat bul amin mahal amini wal amin moo ko waxoon waa xarnu bi yonneen ba ak ahlu badar ñoo dàkk quartier ya ko wër seytaane nërmeelu di ser labbe ya daw ci xarnu bi gabog ña xam nañuy mbiram galwaa ña xam nañuy mbiram lambar na seere na mbiram seere sa wóor na xarnu bi keroog la labbe yi na waaw marabu bi bu leen ci gaaw leeram gi sar na asamaaw sar na ci suusi xarnu bi tubaab ya naa ko nan maroo soldaar sa naa ko bun meroo labbe ya naa ko bun waroo ñibbil yilif nga xarnu bi te gaale wuñ laa asamaaw bër yëpp booloo nañ ne waaw gorañ yi lañ nan sa gannaaw ne wum nga làmmi xarnu bi karaama yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa suturaal waa xarnu bi alla kër ak jaam ak goroog ceddoog sëriñ buur ak dak mbokk ak jaamur ñëpp a jag jaaraama daam ci xarnu bi luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan yu du jeex fu nekk daam def na fa seex bu mën a yor waa xarnu bi mi neef yi yaa leen fali buur ku ma sa xëy taxal ba boor di xelli ataay ju foor fajol nga aajoy xarnu bi soo daanu war nañ na nërëm bii daanu war nañ na naam ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi soo daanu war nañ na nërëm bii daanu war nañ na naam ñëpp di sant ka gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi commerce naa la merci ñoom fël yaa nga naa la mojji doom wala fi naa amoo morom yaa dammee taggi xarnu bi kenn dootu dox kem li nga dox kenn dootu wax kem li nga wax kenn dootu jox kem ñi nga jox dërale woon nga xarnu bi imaamu Saxraani Kamal téeréem ba Bamba lay misaal giñ na ne mooy aboori jàll xut bu yawoon ci xarnu bi mboolee mi xaw siya wayoon yaa soobu ngir ya ñu awoon wamman nga ruu ya ñu yoroon yeesal nga wér du xarnu bi xaadiru yeesal ngay mbiram tiijaanu yeesal ngay mbiram saadali yeesal ngay mbiram kunti yi jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariatu jommal nga ñooñ xaqiqatu sa ngir mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi waroon kurus ya daa aji ak gaa ya daa siyaare ji yaa tax ñu daa siyaare ji sëriñ sa woon ci xarnu bi wambat nga naar yeeki wolof xalaat nga ngiram tasawuf sërif yi yaa teeñu suruf jàlle nga leen ci xarnu bi roy teefi xut bi yi nga woon kiimaani lab daal yi nga woon kiiraayi lawtaat yi nga woon ak nu jabaawi xarnu bi xut bi yow lañ daa fegoo natt yo góor ña daa tegoo las yaaxi yow lañ daa sagoo bay laaj hidaaya xarnu bi naar yaa ngi am hidaaya tey tiijaan di laaj hidaaya tey te mosu ñoo weesu bure yow la ñuy roy ci xarnu bi Seex Bamba yaa di am nawet sebbi nga tooyal gépp wet bay nga mu ñor ngóob nga fa fat man ngaa dundal waa xarnu bi Seex Bamba yaa di am nawet sebbi nga tooyal gépp wet bay nga mu ñor ngóob nga ba fat man ngaa dundal waa xarnu bi dundal nu noo di sa njaboot waddu nu nenu wàkk boot te suturaal nu may nu mboot nee leen amin yeen xarnu bi yaay fekk waaye ñorondaay nga ful ko boole kooki gaay ne doomi maam Zeyna bu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi yaay fekk waaye ñorondaay nga ful ko boole kooki gaay ne doomi maam Zeyna bu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi murid yi yaa yor seen ngërëm sëriñ si yaa yor seen xorom biñ la gisut ñi ngi ni xiram fajal nu aajoy xarnu bi Seex Bamba yaa di ak nduyoor sëriñ si ñoo doon yow li biir waaju la nemm mu falu buur salem gi neex na xarnu bi wa saabiquuna saabiquun yàllaay buloon kun fa yëkkoon ey waaye gaa yi fi ñëkkoon ñoo yóbbu mbooti xarnu bi wa saabiquuna saabiquun yàllaay borom kun fa yëkkoon ey waaye gaa yi fi ñëkkoon ñoo yóbbu mbooti xarnu bi wa saabiquuna saabiquun yàllaay borom kun fa yëkkoon ey waaye gaa yi fi ñëkkoon ñoo yóbbu mbooti xarnu bi ñarafle woon waddu na leen ñarifle woon sedd na leen ru yëggamoon wammat na leen bañ wammataale xarnu bi ña ko bëggoon seexal na leen ña ko bañoon suuxal na leen ña xaddi woon neexal na leen bañ jël si ànd ak xarnu bi Seex Bamba yaay gaynde njaloor ak ndaama soobutil sa mboor soo doonu weer di weeru koor mbaa weeru gàmmu xarnu bi fàddal nu ndaama yii di daan notal nu noon yii di nu daan jàggil nu mbër yi buñ nu daan te def nu mbër ci xarnu bi Seex Bamba yaa matuf sëriñ yaa xóoti mbir te yaa xereñ waane wi yaaraw am marañ say gaala jàlle xarnu bi soppinu ay wagoo ki gaal te yëf sa marchandise si xaal te yóbbu góori Sénégal def nu machine ci xarnu bi Seex Bamba yaa matuf sërif Mbàkke musóobe dootu soof seen xol ya war na ne gërif maam jaara tiim na xarnu bi si gël nga waa Mbàkke bawal Mbàkke Kajoor yaa leen bewal penku bawal
yaa leen defal lu tax ñu siiw ci xarnu bi Mbàkke dimb ak Mbàkke xewar ak Mbàkke baare kër sayar saa ñànk Bamba leen defar ba ñuy defar waa xarnu bi askanu kër maham maharam yaa tax ba waa ju ñu gërëm mu ber këram ami dërëm daagul rusoo ci xarnu bi daaru salaam daarul minan daaru yi fii kulli zaman yaa leen joxoon lañu yoroon ku weddi seetal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital niroowu ñoo ki fàkkatal am nañu barke am alal ñoo gàddu mbooleem xarnu bi sa daaru yee di l'hôpital ku ràgg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garab mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi sa daaru yee di l'hôpital ku ràgg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garab mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi raggi xol ak raggi yaram yaa koy ragal joxi ngërëm jarag yi war nañ la gërëm ngir yaa wéral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndóol fekkoon nga ñëpp defi gool yaa tax ba ñuy nii na li bool yafal nga mbooleem xarnu bi fekkoon nga ñii defi la feeñ ñii daanu par ba ne fëlëñ ñiw ku ñu ñaan jabar mu bañ ñi mel ni man ci xarnu bi yaa dikk jag ña fi damoon jégganti mbir ya fi dëngoon yëkkati néeg yi suufe woon bañ mën a ànd xarnu bi amal nga gaa yi amuloon xamal nga gaa yi xamuloon feeñal nga mbir yi ndëbb woon dekkal nga ruuyi xarnu bi sa waay du ñee waayi keneen sa waay du xàcc jëm feneen deesu la xam di gëm keneen sa diina doy na xarnu bi taxoon nga ruuyi dajaloo te woo te fetaloo te woo ne kuy falu lislaam nga moomee xarnu bi xaloon nga ngir mi ba mu weex ku ca awoon mujj na seex te musulaa jàdd ka jeex ba yóbbu mbooleem xarnu bi wa man nga ruuyi jox borom sàmmal nga cër yi seen borom Seex Bamba kenn du sa morom yaa mën a jàllee xarnu bi dekkal nga julli juróom ba ceddo yaa ngi jàpp woom te fetaloo ban ami góom yaa wane diiney xarnu bi aw nga siraatal mustaqim te boole woo wala ki doom ba àgg yaag sa yëpp doom tey ñi ngi wammat xarnu bi surna si yaa ko dekkalaat tarbiya yaa ko yeesalaat te alxuraan yaa ko fulaat yaa bind loo woon xarnu bi fekkoon nga ñuy wàññakatoor daa takki ndoom mooy takki coor yaa sampi daara fali buur tasaare daaray xarnu bi soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dawi góor ne muhsinaat rikki takkaay yi seeni baat di muuri dëddu xarnu bi yaa tax nu daa sellal li jëf yaa tax nu tekki nun wolof yaa tax ba nuy way di walif xamal nga gaa yi xarnu bi jirim yi yaa doon seeni baay yi yaa doon seeni yaay miskin yi yaa doon seen najaay yaay wéeru waayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga reggloo ku mar fi yow nga mànniloo mànnal nga góoru xarnu bi billaahi yaa mat li nga doon noo seddu teggi cër bu dun wàccal ndamul laggul te teen ne nga làmmi xarnu bi mbooleem saxaabatu rasul ak mbër ya daa tagg rasul mel na ni bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bi Kaab da daa tagg rasul Busayri daa tagg rasul Hasaanu daa tagg rasul semmal nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janoog rasul ngir yaa liggéey ba am musul ba def xalifatu rasul kawe nga mbooleem xarnu bi yoon wa mu aw baraw mi néef ba def danoy gën ji mi néef mu ne su koo xamal mi néef jomm na mbooleem xarnu bi diggante mulkoog malakoot basar ca yi jabaroot kenn mus la boole seeni móot lut Bamba bàjjab xarnu bi xaras la daa giseeg borom kursi yu lay xamee solom diwaan la daa falee morom di folli seefi xarnu bi moom la ñu may nuurul jalaal moom la ñu may nuurul jamaal mu boole kook sirul kamaal leeram ya dar na xarnu bi gaaleer ca lay jañey ci biir gaaleer ca lay ñoddee ngëneel kamaal ga lay faley meteel seexal na mbooleem xarnu bi yàlla la daa sukkandikoo yonen la daa jottalikoo jibril la daa dimbandikoo ba jot ci mbooti xarnu bi téere ya lay wettalikoo durus ga lay moyanikoo pexe ya noon ya daa jagoo ba tëna nooni xarnu bi taalif la daa jëfandikoo maxfoos la daa gàggantikoo xikam la daa suggalikoo moo naan na loon waa xarnu bi tawxid la daa xamal li jaam xikaaya lay xëye subaam riwaaya lay gonte nikaam du jëw du jànni xarnu bi fu mu toll day tagg rasul du war wa tey dammi rasul du wer sa bonkata rasul moo gën a wóor tey xarnu bi fu mu toll day tagg rasul du war wa tey dammi rasul du wer sa bonkata rasul moo gën a wuute xarnu bi dem jàkka moo ko taxanu julli na fii ràkka ba géej aj màkka mas na ko ne géej faadilu aj na xarnu bi njool màkka daal lay sigéree soo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawuñu soree jikkoom ya waar na xarnu bi fam na ca xayrul lan bi yaa jikko yu raw yooyu law li yaa moo raw xiyaarul las fi yaa dennam amul ci xarnu bi dëddoom gu mag ga mu jagoo ak am gu mat ga mu jagoo ak muñ gu réy ga mu sagoo mus la tawat ci xarnu bi na toom yu rëy yam daa tegoo te teewu koo ànd ak sagoo te am na mbóot yi mu fegoo te du ko fekk ci xarnu bi duniyaa da koo wanoon gannaaw musula faale yamu laaw jubli ci yàlla ni ñanaa wakki lu dëddu xarnu bi bëggul galang bëggul médaille bëggul lu ab tubaab di jaay jaayante nag yàlla sa waay gañe na mbooleem xarnu bi bëggul fas ak nag ak gëléem bëggul bëy ak xaraki doom bëggul a am sàqi njurum du jaay du jënnal xarnu bi bëggul a am junni yu rong bëggul a dox di yori bong moo masa dox ba dem gabong dellu si fii ci xarnu bi dërëm du yàq ab deram urus du tax mu ras bëtam
nawul dërëm xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi dërëm xàmmeewu ko xandeer diinaar xàmmeewu ko ganaar kuy waaru Bamba doy na waar ci yàlla ba job xarnu bi mbindeef yi yëpp a yem fi moom alal yi yëpp a yem fi moom bëggul bañul xeebul du yem mooy génn góor ci xarnu bi bawal bawal akub xajoor sàmm ki baadooloo ki buur ku laaj mu jox la lay sa muur di nég li des ci xarnu bi Mbàkke gënul fi moom goyaar kon ummi Mbàkke taar bakaar kenn du ko may sëriñ goyaar xamul ku bon ci xarnu bi tabax gënul fi moom mbaar angaar gënul fi moom sabar baari gënul fi moom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënul fi moomi naar gànnaar gënul fi moom mbayaar kon taaxi Jurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata gënul fi moom saxaar mbaani gënul fi moom daqaar rusula yelwaan ak xaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat gënul fi moom si xaar ndawit gënul fi moom kibaar njàccaar gënul gumba gutaar gu joxtu moom ba xarnu bi bambaay borom kun fa yëkkoon moo doon ahmadul lamin moo tax amul xej ak seen mooy yërmaney waa xarnu bi baatin la daa fab dinu jóor du mere nit ba di ko dóor mboolem jigéenam ak góor defar na leen ci xarnu bi tarbiya lay yaree goneem tarqiyam ak ñawoon fa moom tasfiya mbër yu dee fi yem bañ mën a ànd ak xarnu bi diiraaya lay xamal goneem inaaya moo di ay jikkoom wilaaya lay defal borom cofeel gu am ci xarnu bi cofeel gi moo ma ko xamal xam-xam wi raw na sama xel leeram gi fees na sama xol baawaan ci gaa yi xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena maa nelaw maa ngi wëreelu ni ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram gi daal may tex-texaan saa xol di dem ba poroxaan may naan ba man nii coroxaan di buusu gaa yi xarnu bi leeram gi daal may tex-texaan saa xol di dem ba poroxaan may naan ba man nii coroxaan di buusu gaa yi xarnu bi Seex Bamba yaa di sun imaam yow la nu teg fa sunu maam yow la nu doyloo ba fa saam ram nu noog waa xarnu bi sëriñ si woon dañoo texem ñuy yenn ñiy wex ba xeram Seex Bamba moo safoon xorom safaale gaa yi xarnu bi ku leen foboon teg ci balance jël Bamba teg ca bee balance kon te mu wat seeni balance Mbàkke du maasam xarnu bi xaw si ya mooy seen ilimaan moo sàmm wanteeg alquran hadis yonneen bara ñaan moo ko xamal waa xarnu bi moo am fasaatul lisaan laay yi moo xam seen cosaan moo xam li wàcc asamaan jëm si ci suuf si xarnu bi moo am maqaarijil xuruuf làmmiñu yaaram lañ ko roof mooy waykatam gën gi mbindeef maay waykatam ci xarnu bi mooy muxjisaati àddinaan yi wàcce axiru zaman di ram mu xeet wi jëm ji naan tubaali ahli xarnu bi tubaali ñaal na koy murit waylun ñaal na koy marit yàlla na nu Bàmba def murit nee leen amin yéen xarnu bi jox naa ko faw sama xol saabum ngënee la may satal turum banaa ni sama xol fóotal nu gàkki xarnu bi Bàmba da ngay boroomi may te nun nu def boroomi mooy moo tax nu sax di la way ndaxte nga jéggal xarnu bi Bàmba da ngay boroomi may te nun nu def boroomi mooy moo tax nu sax di la way ndaxte nga jéggal xarnu bi wayu ni ngir bëgg dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm ca bis ba yàlla di yërëm xeet wi newoon ci xarnu bi yow mi liggéeyal sa borom ba am ngërëm xayrul xadim wàlli ni yow ci say ñuróom yow ma yaqoomu xarnu bi tabal ñu jannatu naxim te dëkk faak sa yëpp doom wunte ye yaayor seeni doom tijjil dugal waa xarnu bi ridwaanu tijjil na la nga wéy jox na la njënni yu la doy waaju la soob mu daal di wéy yaa amee caabi xarnu bi noppalu jil caxe la yéen yàlla gërëm na la ak lamin yeneen gërëm na la ak ñeneen ak ulafaa yi xarnu bi ak mursaliin ak lanbiya ak taabiin ak lawliya jinne ya ak malaaka ya gërëm nañu ak waa xarnu bi yoral sa bong te dem fanaan diggante kaw saraak jinaan nottil te lekk nag te naan jaajëf defar nga xarnu bi alhamdulillahi na ngeen di sant rabbal alamin dooma di bàyyi kii du keneen mën naa defar waa xarnu bi yow mi liggéeyal Moustapha bul fàtte am dil Moustapha ak doomi bàyyi Moustapha ñoo amee mbooti xarnu bi mën na xalifatul xadim fees na place ba mat na doom te am na xam-xam ami koom mën naa musal waa xarnu bi noppeg go rek tàllal ndejoor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mu jox la lay sa muur te mos la gàntul xarnu bi taa feere njool aminata yaa doon njool aminata Tuubaa di sun madinata yaay weer wi tiim waa xarnu bi yaa neex a woy te neex a taas ngir xarnu bi amoo ci maas li dale fii ba weesu paas yow la ñu jébbal xarnu bi raa yow nga neel wa yaa ko yor yaa teggi tuur ba daw ba sar ngir naaru góor ak fasu par rawante wuñ ci xarnu bi mboolem si xaaroon wa kibaar yaa tax ñu tàbbi ci saxaar ba wàcc Tuubaa gën ji gaar noppal nga leen ci xarnu bi robina yaa nguy walangaan nuy naan ni kaw saraak gi naan dootunu tàppaatuy sayaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaa tee mu naax saay niw yaral naa lam wa yàlla na ko matal amina war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba dojee ca desoon jumaa ja bayti tabaxoon moom ngay defar waa xarnu bi Daawuda Bamba lay misaal baytil muqaddasi la naal wuy ji borom mam ba kamaal taw ba defal ko xarnu bi ndoom may nga neel yewoon ca maam yësatu kokki ak ndaam nga boole ko nga neel li daam rangoo amoo ca xarnu bi murid yi jox na lay hidaay tubaab yi jox la ay médaay sultaan nga boole koog wilaay yaa mën a tàggat xarnu bi yàlla na ngay muuram murid te yàlla booy muuram marid bi xaqi qaadirin murid ndax yàlla naatal xarnu bi allahu sul fadlil azim kum jox nga neel dee fi la yéem fadilu mooy fadlul xamim turam wi doy na xarnu bi allahu sul fadlil azim kum jox nga neel dee fi la yéem fadilu mooy fadlul xamim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi samsun wa xamar mbàkkeeg musóobe duñ ko jar
moo namp yaari meeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi sa diiti baayam lay royaat leeru cosaan ga day royaat nday jaadi xayru moxsinaat moo doon mbooti xarnu bi mooy noobulub lislaam fi nun mboolem sërif yi moo ci gën doonoy Xuseynu wal Xasan maay xaadamam ci xarnu bi ma wax la lëf ci ay jikkoom lewet woyof ànd ak sa goom niru na baay ba mat na doom ëmm na kersa xarnu bi dem na ba màkkam jullikaay aj na siyaare gën ji baay te ënniwul alal di jaay nawlem amul ci xarnu bi taalifi baayam ay woyam moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géeju xikamam si romba doy na xarnu bi yàlla na am la muy mébét ci nun nu am li nuy mébét ca moom te yàlla nan ami sët yu gën a gëm waa xarnu bi nan tagg Ahmadul Lamin moom la ñu may surul masoon xar baax la feesa ba ne guun baay baa ko lëm ci xarnu bi nan tagg Ahmadul Lamin moom la ñu may surul masoon xar baax la feesa ba ne guun baay baa ko lëm ci xarnu bi baatin ba jaaxal naw kajoor moo tax ñu lëm ko jëme biir soo ko gisee ma ngay bëngeer ni kuy lu mat ci xarnu bi faj aajo moo ca gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw day fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi day way te jànguloon xaraf te man na xam du ca suruf moo man arab te man wolof jamal na mboolem xarnu bi fam na ca baayam yéen bu diis te nuruwul boroomu tiis kuy rooti moo di dex gu fees moo mën a mànnal xarnu bi sañ-sañ ba lànne na ca moom jagle ga jiitu nag juddoom mbër mu ko sóoru daldi luum meram xajul ci xarnu bi rijaal ya xam nañ dara jaam bu nee jalañ ñuy safi jaam nërëm di safi baam raamal ko war na xarnu bi yàlla nañ ko mayin wooti lamin fegal ko ayu bépp noon ku dégg ñaan na ne amin ndax yàlla naatal xarnu bi yàlla nañ ko may mooti lamin fegal ko ayu bépp noon ku dégg ñaan na ne amin ndax yàlla naatal xarnu bi léegi maa ngi teeru leen basiir donoy basiiran wa nasiir ku teeru naan lekk ba suur du ñàkk lëf ci xarnu bi moo am jalaal te am jamaal te xar kanam ba leer kamaal te bari xam-xam am xalaal buuri ka fii ka xarnu bi taar ba ci Yuusuf al Karim ba buur ba fal ko def ko doom jigéen jafar tàggoog sagoom ma nga ak basiirum xarnu bi ci ak rawam la daal di raw foore ya daa firee ka raw musula jaar ci yëfi ndaw musula faale xarnu bi soo bu na ngiram te suwuf ku ko rawoon nee na la wif moo raw ña làqoon moo ma lef sàkkaa ñi teewe xarnu bi ilmu diraaya la jagoo mbirum inaaya la lëkkoo noorul wilaaya la sagoo dennam amul ci xarnu bi durus ci téerey alquran baa muy jullee ka jàngi ñaan yooyu la baaxoo te ku ñaan mu may la lëf ci xarnu bi yàlla na fi sax ba dégg maam ba toll ni maam ahmadu maam te doon mbóot yewoon ca daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bàmmam xarnu bi boo ko gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niróob jotaay niroo yaram niroo sewaay niroo deret ci xarnu bi niroo doxin niroo waxin niroo jëm ak meloog defin buy ree nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi moo di wallax njaanu jinaan bu leen ko xool gëti kañaan du tee bi jënn daan baayam a leeral xarnu bi moo doon tab ga woon ca moom moo doon njàmbaar ga ca moom seen bàyyi séddale jikkoom sédde ko lii ci xarnu bi baatin ba raw na saayiram day gaaw a soppi ay mbiram mbir ma ca bàyyi may mbiram moo yor jëli li xarnu bi yàlla nañ ko dolli ay murit te yàlla na raw pexem marit te yàlla na mujj dib farit ba toll ni gaa yi xarnu bi nan ñaanti yàlla mi samat mu may sëriñ Abdou Samat te may sëriñ Abdul Ahad lu doyo doy waa xarnu bi nan ñaanti yàlla mi samat mu may sëriñ Abdou Samat te may sëriñ Abdul Ahad lu doyo doy waa xarnu bi ci mooti xul wa fadliin sëriñ bu mag bi gën ci yéen yàlla bu seeni barke neen ndax yàlla naatal xarnu bi te yokk Abdul Qadiri fii baatinin wa zahiri bi jaahi bàyyi tahiri bam toll ni jilim xarnu bi te yàlla na Ibrahima moom defub xarit fa sun borom ba jot ci mbootu turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem ñi dooni saalihin ci sowu jant mbaa feneen yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi mboolem ñi dooni saalihin ci sowu jant mbaa feneen yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi du nuk son ay bugg ak alal ju bari jaag jam dara jàll yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sun son ay buum xarnu bi te may nu barke ak rida te sol ngërëm ci murtada ba ku ko soom mu def xadaa xaajaat yi ci xarnu bi te boole luy taaw ak ki caat góor ak jigéen ci benn baat ndax yàlla sun xarnu bi naat amina war na xarnu bi mboolem lu Seexu Bamba am yàlla na ñu gën te yokk ngëm kon leenu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi Moussa Ka mi seen werokaan moo leen ni way di leen dagaan tey sant tey tagga kañaan ndax yàlla naatal xarnu bi waykat yi buñ yeboo ne xiim maa war di xaadimul xadim damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi ngir Abdou Mbàkkeem soxna Mbay ak maharam mi ñëpp ngoy mooy bàyyi yaayi sama ndey maa nekk nii ci xarnu bi Zeynabu Mbàkkeem Xafsa Njaay ak maharam mi gën gi bàyyi mooy yaayi bàyyi sama yaay maa dàmme yi ci xarnu bi man léebu naa leen kàll leen way naa wolof ba làkk leen way naa arab ngir bëgg ngeen xam Bàmba yéen waa xarnu bi way naa ko sëhru ramadan mi yàlla wàcce alquran ngir bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi jullil ci gën ji àddinaan Muusaa te ñaan ko banu naan géwél bu jaaxlee war a ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi jullil ci gën ji àddinaan Muusaa te ñaan ko banu naan géwél bu jaaxlee war a ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khayra qadimihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin